Mbàkke Kajoor doon ko amoon ay jagle ci sëriñ bi ndax sëriñ bi moom rek daan wax baay loolu sëñ Saliou daana ko nettali lu bëri mu sëñ Tuubaa daana wax ne sëriñ Mbàkke Kajoor bi moo daan wax baatu ba sayxu sëriñ sëñ Maam Mor Anta Sali la ci jublu waaye bu waxee baatu baay nag sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu moo tax lettre yi mu ko daan bind ci bëri baatu alham lay jëfandikoo moo tax sama baay tax loolu fonk la mënu ko gën a rëy mu doon ko xam ne daan diisoo ak moom ci lépp lu muy dugg loolu yàllaa ko jagleeloon rek ndax sëñ Tuubaa moom xam ne lépp yàlla defal na ko lépp waaye da koo bëgg a dimbale rek moom tamit mu teel a xam sëriñ Tuubaa teel a xam li yàlla defoon ci moom mu teel koo nangu teel koo jox boppam teel a jaayante ak moom jébbal ko boppam waaye jébbal ko ak njabootam loolu koo koy sëñ Mbàkke Kajoor mu doonoon ko ami jagle ci sëriñ bi tamit sëriñ bi doyloo woon ko ci yu bëree bëri moo tax mu jox ko dëkk bi nga xam ne fi la njëkk a gis ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam muy Mbàkke Kajoor loolu rek doy na